mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen nuyu di leen ndokkeel bu baax di leen ñaanal jàmm bu baax a baax waaye mbokk yi leen ñaan ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di partage bu baax vidéo yi ndax njëriñ li gën a mën a yaatu. mbokk yi tey nag ki ñu àndal mooy Cheikh Abdou Bara Dolly. Cheikh Abdou Bara Dolly ñëpp xam nañ ko député dëkk fële ca Touba nekk kuy taxaw lool ci Assemblée nationale waaye tey nag dafa indi kàddu yoo xamante ni si dañoo interpellé bu baax a baax waaye nag war naa interpellé képp ku dëkk Touba parce que kàddu yi dafa nekk kàddu yu agressif trop ci bu fekkee yow da ngaa dëkk Touba yu sa carte électeur du woote. parce que Cheikh Abdou Bara Dolly nee na waa conseil constitutionnel dañ ko wax ne ko yow dafa am ñoo xam dañ laa parrainé ba nekkuñ ci fichier électoral bi ci kàddu yi Cheikh Abdou Bara Dolly nee na ñoon ñetti ëpp Touba lañ dëkk lu ëpp juróom-ñetti junni nit yoo xam ne si ñoom ñoo ko jox seen carte d'identité seen carte électeur ne ca ñu xool ñu ñett fi ñoo xam ne dañ daan woote war a woote nee na ñooñu dañoo waa conseil constitutionnel dañ ko wax ne ko juróom-ñetti junni yooyu yëpp nekkuñ ci fichier électoral bi loolu nag kon képp ku dëkk Touba na la leer na ko na la leer na sa tur ñu ne woon ci biir fichier électoral bi ñu bëree bëri kon ñu nekkoon ci biir Touba dëkk fa kon génne nañ ci fichier électoral bu fekkee kàddu Cheikh Abdou Bara Dolly noonu la demee ñu maa si déglu ko mu indi kàddu leeral waaye nag lu doy war la dañ ko bàyyi xel bu baax a baax ngeen déglu li muy wax ñu bàyyi ko xel bu baax kon jaa ngeen jëf. man la honorable président Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly njiitul coalition Nekkal fi Askan nekkoon candidat élection présidentielle 2024 ginnaaw bu ma sante yàlla bu baax sant si Ahmadou Bamba Khadimu Rasul tey jii mu nekkoon benn suuf boo xamante ni journée historique la woon ci en tant que doomu daara nekk Cheikh Abdou Mbacké dëkk Touba nekk njiitul coalition Nekkal fi Askan bi déposé woon candidat ci conseil constitutionnel waroon ko saytu tey mandataire bi jógee fa léegi ñëw rendre compte ñu ne amuñu sañ-sañ nag toog ñu xaar ba suba te waxuñoo ak askan wi nga xamante ni mënu leen a fay ñoom ñëpp kenn ku nekk gis na taxawaay bu tax si ñi nga xam ñoo doon ñaanal si gis nañ lépp ñiy jàppale si formation bi gis nañ ko sant bu baax suñu mandataire Demba mi ak ñëpp ñoo xamante ni tey ñoo ñëw mbir mi nag boo gisee mu am man mbir parce que Macky Sall moo bëggul Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly nekk candidat en tant que doomu daara en tant que dëkk Touba ndax li tax mooy xam na ni bu ma nekk candidat bokk naa si candidat yi nga xamante ni ñoom ñooy daane candidat bi ñu tànn muy Amadou Ba ndax xam nañ ku gagné région de Diourbel gagné Dakar gagné feneen ak feneen yaay gagné Sénégal te département Mbacké mooy département bi gën a ëpp population du Sénégal kon tey bu suñu mandataire génnee conseil leeral ko da nga am ay ñi nga xamante ni mooy ay nit yoo xam ne nekkuñu ci fichier électoral loolu du dëgg loolu bu ñu ko waxee du dëgg ndax ñun bu ñuy parrainé dañoo jël maanaam fi ñuy parrainé laaj photocopie d'identité nit nag mu laaj photocopie d'identité mu am carte électeur nga dugal ko maanaam ci biir ba pare ñu ne la yow ki nga xamante ne moo am carte électeur am nekku ci fichier électoral loolu yëruwul maanaam amul mu toll ci 15.694 yoo xamante ne dañoo wax ne Cheikh Abdou Bara Dolly ci li nga déposé woon 50.891 yi loolu mooy li nga xamante ni nekku ci fichier électoral te ñoo ñëpp li ma si gën a naqari mooy ñu si baree bari Touba la dëkk ndax ñu ngi lépp Touba la dëkk mooy ko ñu dëkk Touba tey jii may wax ñu si baree bari ñu ngi dox yor seen électeur bu élection jotee du ñu dem bu ñu demee bu fekk seen li nga xam mooy fichier parce que Macky Sall moo bëggul Touba seen tur nekk si parce que xam na day perte foofu noonu leen li toppaat mooy bu fekkee dañoo waxti loi boo xamante dañoo wax ne képp ku am doublon danaa war a taal ñu ni ma am nga doublon externe yoo xamante ni mi ngi toll si 23.357 mooy ñi ma njëkk déposé man li ma déposé ñoo xam ne 23 000 yoo xam ne ñoom dèjà ñoom pare na leen ba pare loolu dëgg léegi li nga xam mooy gën a grave mooy boo demee Tambacounda nga xam man naa ko def expliqué Tambacounda sama ñaari mandataire ñoo fa nekk muy benn suppléant ñaari mandataire ñu ne ma kenn am na loolu double externe est-ce que loolu yenn maanaam bi ma leen woowee léegi sama kër ñoom lan wax mooy waxuñu dëgg parce que sama carte seen carte daal joxuñu ko kenn tey ñu ne ma ñaar ñu nekk Tamba nga xamante ni say mandataire kenn ku nekk titulaire kenn ku nekk suppléant ban pare nañ ñoom ñaar muy ñaari mandataire kese nga xam ñaari tur laa def foofu Tamba région de Tamba ñu ne ma ñaar ñooñu kat kenn ki pare na wël kon li ñuy wax lépp dara si lii nag maa ngi doon wax yenn politiciens yi nga xamante dañoo waxoon ni fichier bi baaxul ñu di ko wet mais fichier électoral ku si dem Macky Sall da lay fichier électoral baaxul maa ngi woo opposition bépp ñu jóg taxaw pour masser xeex li nga xam mooy fichier électoral bi ñu wut fichier bu baax wax moom la ñuy jox ñu maa def élection bu ñu ko deful bu def élection Macky Sall da lay gagné damaa wax li Abdoulaye Wade waxoon 2019
fils bi fils Macky Sall parce que 2 fils lañ yor bu leen neexee ñu génne fils baax bu leen neexee ñu génne benn fils Macky Sall bu yàqu ci réew moom moo koy man nag sama ambition ci réew mi du Macky Sall moo ko mën a baare pour àgg pare na dinaa fexe xeex tout ba kanam may faatu dinaa ko fexe jëlee ko fi ak bisim parce que dafa toroxal Sénégal dafa toroxal askan. mbokk yi kon nag ñoo ko déggandoo Cheikh Abdou Bara Dolly kàddu yi muy yëkkati nekk na kàddu yi dangereux trop rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkk Touba yoroon seen carte électeur daan woote ci élection yi. parce que Cheikh Abdou Bara Dolly nee na ñu bëree bëri ci ñi ko pare na dañoo dëkkoon région bi di région de Diourbel rawatina département bi de Mbacké rawatina ñu dëkk fee ci Touba nee na dañ ko yëgal na ko ñu bëree bëri ñi la pare na nekku ci biir fichier électoral bi loolu nag bu fekkente ne noonu la demee nekk na lu doy war trop kon na ngeen bàyyi xel ne élection yi di ñëw kon taux de participation bu Touba dana faible trop wala bokkoon lim ñàkk favorable état bi mën naa tax ñu saboté ko fekkee da ñëw bàyyi xel bu baax kàddu Cheikh Abdou Bara Dolly yi te loolu yanu maana la parce que kii di président Macky Sall ba mu nekkee président réewum Sénégal ba léegi musta gagné Touba te it élection yi jàll 2019 ñu bëri dañoo foog ne dana ko gagné waaye doy na waar da koo ñàkk élection maire yi di jàll la ca gën a yéeme mooy da koo ñàkk élection député yi jàll da koo ñàkk kon nag Touba nekkul dëkk boobu nañu wooteel kii nga xam mooy président Macky Sall loolu nag bu fekkee état bi dañ koo bàyyi xel teel a saboté li nga xam ne mooy fichier électoral bi ñu dëkk Touba ñu am ñu ci génnee dana doy war trop loolu nag maa ngi interpellé képp ku dëkk Touba nga daan wootee na nga bàyyi xel bu baax a baax parce que kàddu Cheikh Abdou Bara Dolly yi li ci doy waar mooy bu leen jàpp ne jëmmi Cheikh Abdou Bara Dolly kese ay nitam lañ génn ci fichier électoral bi da ngeen bàyyi xel ne kon mën naa am na ñeneen ñoo xamante ni si nii dañoo pare ne yeneen candidat ñu génn seen tur ci fichier électoral bi mais Cheikh Abdou Bara Dolly moom dane mandataire moo ñëw rendre ko compte xamal ko ne ko yow kat ñii la pare na ñu bëri ñi dëkk Touba dañ leen di génn ci biir fichier électoral bi te nekkul ñi dëkk Touba kese dane ña ci ëpp Touba lañ dëkk kon da nga xam ne am na ci yeneen région yoo xam day mel ne kon ñoom dañoo nekkoon ci fichier électoral bi ñu génn leen bu fekkee noonu la demee loolu nag bu fekkente ni kàddu Cheikh Abdou Bara Dolly yi lu ñu vérifié la mu nekk lu wér a wér na ngeen xam ne élection yi di ñëw kon enjeu bu mag a mag a mag mi ngi ci moo ci nekk kon képp koo xam ne nga sa carte électeur nga waaxu ba bureau de vote ba nga daan wootee nga agsi rang ba agsi ñu ne la surtout nekkul fichier électoral bi loolu dana nekk lu doy waar lool dana nekk loo xam ne recul démocratique bu mag a mag a mag lay doon te na ngeen ko bàyyi xel ci élection yi di ñëw di leen jox dig daje ci beneen jàngat ak beneen waxtaan ñu leen wax ngeen wéy di abonné bu baax a baax di partage vidéo yu baax jaa ngeen jëf